أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد ñi ngi sant yalla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari wajur di sant suñu serigne muntaha mbake ibnu cheikh mohammed al bashir khalifa general des mourid diko ñaanal mu yagg fi ta and ak wër ak ki nga xamanteni moy tankam moy loxom moy leppam di cheikh mohammed al bashir abdul khadir ma ngi tuddu cheikh mbake gadjaga di haritu cheikh amar yere groupe de presse bi ñu wax cmg communication ñewon tay bëggono waxtaan ci walu accident bi nga xamanteni amona altine bi ñu wessu ci autoroute à péage ila touba ci fi nga xamanteni mo tollok jurbel ci péage bi pour dugg touba ñewon ci magalu serigne abdul khadir ñu gis nak ñaawteef yi nga xamanteni amna ci parce que ñi ngi ñu wo ay 18h chauffeuram booba mo ñu wo téléphone ni ñu auto bi dafa def accident biñu ñëwé nak ñu gis ay nit wër cheikh am ci ño xamni sax dañ doon photo ñu jappanté ak ñom ba nangu seeni appareil tek ko ci la génné sama yéré diko upp ak niko nit ñi wëré won nonu mu soufflé wu nak nga xamanteni fat bo xamni nit ñi ko wëron motax ma yaakar ni ku ci timon sa wajur wala ko xamanteni ku tak ci yow la di nga tan leneen lu dul lool benen bi moy ñuy ñaawlu yéxa ñëw sapeur pompier parce que sapeur pompier wonan len lu mat 2 heures de temps ñewunu ma wo ministre de l'intérieur jëlul ma envoyer ko message amul ben réaction bo xamanteni def nañ ko ci ñu dégg ay version yu bari auto bi da doon doublé auto bi dafa mbëk auto bi dafa saran yoy yëpp ñiko wax waxun dëgg auto bi Range Rover la bo xamni 2017 la ko Cheikh Amar jënd l'African Automobile ci ku ñuy wax Zo Ajar bimu ko jëndé jox ko domam bi nga xamni mo décédé mu def ci ben petit soc ci L bi ak phare bi ak disque bi ak cardan bi biñ ko joxé lu AXA assurance fay 22 millions pour ñu réparer auto bi biñ ko réparer ba auto bi génn mi ngi doga génn pour dem Touba bi mi dem ci yoon bi chauffeuram dawal ba yag jekki xamni puno chamagn bi dégg ni puno chamagn bi mi ngi def ay bruit mu bëgg taxaw bayyi auto bi nonu ci rythme freiné wul accélérateur defatu dara puno bi jekki faq gis ngeen ko ni jekki faq daldi saran ci le auto bi daldi xalangu ay yoon boba ak legui nak ki nga xamanteni moy chauffeuram ak ñi nga xamanteni ño ci nekkon amna ci ñu bari ñi ngi yor seen téléphone di wax seen soxla waron nañ leena jël auditionné leen ñu xam lan mo waral accident bi ki nga xamanteni aussi moy rakam di Abdou Kader wutna ay ñi nga xamanteni ñoy saytu lepp lo xamanteni mo sekk ci auto wutna ci ñett ñu wuté biñ ko xolé gis nañ ni lañu joxon Zo Ajar pour mu défar ko Zo Ajar défar lu lañ ko santone kon mom responsable la bo xamanteni procureur dafa wara auto saisir parce que cheikh du n'importe qui ci dëkk bi Serigne Touba lenn la deful muy mbay te Serigne Saliou moko ko agalel Serigne Saliou kan moko ci doy Cheikh Amar kon lolu su fekenteni gis nañu ni rew mi cheikh mi ngi jappalé nit ñi di jappalé neew di doole yi di jappalé keuru diiné yi kon kofu bienfaiteur la kon yaakaarna ku mel nonu su défé accident bu melni procureur waron na ci mëna auto saisir wala mu santané enquête bo xamanteni ñepp danañ ci tek seen bëb waye ba légui amul ku nekk ci auto bi ko xamanteni bu fi may ñu waxe yeen di ñew fi amul ku nekk ci auto bi ku ñu auditionné pour xam lan mo waral accident bobu ñi nga xamanteni aussi ñoy sapeur bi ñu ñëwé amul benn soin bo xamni defal nañ ko Cheikh Amar du masque buñ ko takal du douleur bo xamni wañi nañ ko du dara lo xamni ambulance no occupé lañ fa indi biñ ko jëlé yobbu ko Madlou Fawzini ci lañ ko jëlé fofu indi ko Dakar ñu wax ni Cheikh jël nañ ko en charge man mi rek jakar lo gën di wax ma ngi sant yalla mais suma février clinique lay dem cheikh du fuqra du neew du doole bu ñuy jël en charge yalla dimbali nako te seigne salou mo nako won kenn dootu la dimbali ci aduna te lolu yalla dogal nako gis nañ ci fane ki ginaaw ay site internet yo xamanteni attaquer nañ ko fi wax nañ ko fi lu ne mu yobul len ci yoon lolu le mu mat at gisunu dossier bi bouger kon ñu yaakaar ni amna ño xamanteni ñing ci bin nguur gi nekkayu cheikh amad dalen ni déranger ñu yaakaar ni nak dekk bu melni sénégal wax deug neex yalla lolou warna fe meuna joge parce que deuk la bo xamni nit ñi dañoo fogni deuk la bu am yoon mais gis nañu ni yoon bobu dafa xawa deme côté benen bi moy gis nañu fan ye ñu wax ci affaireu
détenus yi nga xamni ño faatu rebeus ñi nga xamanteni ño ci wax liñu wax waxuñ deug parce que ñun nekkon nañ fa at bi passé ban fa nekké chambre bi gëna metti la ñu yobbu won muy chambre 10 gis nañu ni ñi nga xamanteni ño ci faatu dafa am luñuy wax dambalo moy ñi teud ci souf ak ñi teud ci kaw ñi nga xamanteni ño ci faatu wéñi mo doon mass ak courant bi ñu woté ay yoni yon wax ko administration pénitentiaire ba nek fofu ñoña jëluñ ci ben safara xalé yi ci loolu lañu déwé du ventilateur bu daanu du ventilateur bu ñu c'est pas vrai waxuñ deug ba paré aussi ministre bi gis nañu mu wax ci ay wax yu nga xamanteni ay waxu irresponsable la parce que bo démé rebeus ngay tag ay chambre 48 di tag ay chambre 42 di tag ay chambre borom barké dugo 10 en tant que ministre de la justice dugo chambre 10 dugo 9 dugo 3 dugo 4 parce que bo fa dugo ñang fay fek dañ la wax deug buñu ñëwé dafa association malfaiteur buñu créé fofu ñom ñi nga xamni administration bi buñu ñëwé dañuy jël ñi nga xamni ño jité chambre yi ko la abali beut nak fu ko neex ngay xol ñoño buñu ñëwé dañ leen wo fu ñu wax spécial buñu leen wowe la leen neex la ni wax ministre bi lañuy sante diko gëreum diko ta lolu ñu def c'est pas vrai benen bi moy gis nañu téléphone bi nga xamanteni mom lañ fa tek diko jaay detuni ngay mu cher lolou yit war nañ ci manam IGE war na ci ubi enquête téléphone bi nga xamanteni mi ngi am fofu rebeus ñukoy jaay detuni jaay bu cher li nga xamanteni moy permis visite loi bu Sénégal mo may kep ku nu téy mardi ak vendredi say mbokk dem dila séti gis nañ ni semaine bi say mbokk ben yoon lañ am droit dem séti la té lolou c'est pas normal bi.